mbokk yi foofu xam naa ne du laaj ñu ci gën a guddal ndax xëy na boobaa rek mënoo def tuuti xaarijul mawdu waaye dañuy del si war rek ci bi sëriñ bi tolloo foofu wax waxam ju rëy jooju ca la ko yàlla dimbalee nag mu delluwaat gànnaar ci dem goo xamante ni tubaab yi ñoo ko sabablu ndax mu ngi bi mu demee ci géej gi ci juróom-ñaari at yooyu mu ngi ñibbisi fii ci Sénégal le 11 novembre 1902 mu am ci géej gi juróom-ñaari at yoo xam ne nattu bu nekk teg nañ ko ko jafe-jafe yu nekk teg nañ ko ko 296 nattu suratu ahwaal nga xam ne mooy tolloo ak limu saari suratu baqara teg nañ ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim radiallahu anhu ci ay nattu waaye lépp mu muñ ko salloo ngoram wétli ko boroomam nekk ci jaamu yàllaam te nekk ci loxo boo xam ci loxo yoo xam ne ay noonam la nekkaloon waxtu wu nekk ñu koy teg ay nattu yoo xam ne nattu yu diis la nattu yu metti waaye fekk na booba mu ngi liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom moo waxoon ne tuftu li hadiratil awliya fa ida bi kulli waliyin daqale min al baab wa isan bi abdil xaadir jilaan daqale min baabi tawaddu wa lam azal xaarij al xasirati fi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xata daxalani fi xasira fa qiila man haada fa qaala wa yaxluqu ma la taalamuna kon loolu day tegtale rek maanaam moom jaar na ci jaaruwaay yi waaye lépp rek ci métti yooyu mu nekkoon ak tubaab yi len rek la nekkoon muy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu la jaayante woon waaw sababu xaybati an allaha arada an anaala min uja wa an akuna saafian lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi kon loolu rek moo waraloon nattu yi waaye fa tabarakallahu réussir na lépp tubaab yi liñ koy sonal benn yoon lan mosee génne deretam muy ci néeg bii nga xam ne am na ko ci ndakaaru muy histoire bu metti fa tabarakallahu bi yàlla wale nag ñu échec ci moom ba doyal ci moom ñoom tubaab yi ba ne séewe génnewaat Sëriñ Tuubaa ci seeni loxo delloo si waat ko Sénégal gii biñ ko wàccee ci waaxu Moussa Siri bii ci port noo tànnloo Sëriñ Tuubaa ne ko foo bëgg a jëm waaw ñu indi ko waaye biñ ko indi yàggu fi ndax 6 mois rek la am ci dëkk bi Sénégal ñu génnewaat ko teg ko ci loxoy Cheikh Sidiya Baba waaye foofu nag fa la yàlla la ko yàlla dimbalee ca ama aksasin mooy ama shahidna bil karam ci sarsara mu jët wérdul maquus manaaman la yaxzatan la manaaman waaw boo demee ci téere bi ma wax ni léegi rek ci bu xëyatul mustafid ba tey da ngeen ci gis waxi nit yàlla yu bare ndax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dund ba léegi wala dundatul wala ruuxam mu ngi dund wala dundatul wala yu bare ndax nit ñaa ngi koy gis ndax wàllu yi ñu ngi koy gis wala gisuñ ko fa tabarakallah loolu la ci ñëw ci ay wax bari na waaye kenn mënta daj sànni ne sallallahu alayhi wa sallam dundatul déedéet ndax am na ci benn nit yàlla boo xamante ni bi mu ci wax dem naa ba ak ci ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni malaaka yi nekkee xaybu ci ñun noonu la jëmmam ji nekkee xaybu ci ñun waaye rek am na ci nit yàlla yoo xam ne walli yoo xamante ni ñu ngi koy gis mu ngi déplacé wu di dem fu mu bëgg a dem ci àdduna waaw loolu nag du samay wax waaye bu nemee ci bu xëytu mustafid ci page 214 215 ba 216 wax jëne na fa kur di ngeen fa fekk lu bare ci ay nit yàlla yi ci jàngat bu rëy bu nu wax ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam faatu na ci zahir waaye ñaata nit yàlla ñooy wax ne des na ko gis fa tabarakallahu waxuma sax waaye tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane ni radiallahu anhu dégg nañ ci lu bari ñuy wax waxtu woo xam ne lal nañ malaanu wasifa balaa ñoo pare rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dana teew Cheikh dana teew waaw kon nag loolu yow mi ko gëmut mën naa nekk kumpa ci yow waaye ki ko gëm ci ak gëstum ak ca wala mu nekk nitu yàlla wala mu am tawfeeku gëm ko fa tabarakallahu da ngay xam ne yàlla dara teewu ko ndax am na loo xam ne boo ko weddee rek da ngay jàpp ne kon yàlla am na lu ko të te yàlla dara teewu ko ndax yàlla mooy borom kattan gi mooy faalun li ma yuridu ma yasha mbokk yi ma dellusiwaat ci weeru koor woowu nga xam ne ci la
ma dellu si waat ci weeru koor woowu nga xam ne mu ngi tombeek guddig ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci ama shahidna bil karam muy ama aksasin muy 1321 ci Sarsara ci la ci Mauritanie ci la Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jot wérdi yi nga xam ne mooy wérdul maquus min allah bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi xamal ko ne ko sunu boroom moo la ko jox waaw tabarakallahu loolu mu ngi amoon ci mujjantalu weeru koor fa tabarakallahu ca la ko téye nag di ko jëfandikoo gën ci Ramadan ba dugg ci defandikoo ko ay weer ba dugg ci zawal ca la ko njëkk a jox taalibeem bi nga xam ne ku ko gëm la woon ku ko topp la woon ku ko worma la woon muy as-Salih al-Cheikh Ahmad ibnu Hasan ibnu Ahmad ad-Daymani fa tabarakallahu mu bokkoon ci waa Banu Daymani mu nekkoon benn naar boo xam ne siiw na lool ci mbindam sëriñ bi ak fu bari fu ñu koy jaarale fa tabarakallahu ca la ko njëkk a jox ci bésub yowmul jumaat tam la ko jox moo tax wérdi bi bari na kilifa yi ne ci tarixa bi yoo xam ne buñ la ko jox bésub ajuma la ko jox ndax sëriñ ndax bésub ajuma la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu njëkk a joxe ci Saalih Cheikh Ahmad ibnu Hasan ibnu Ahmad Daymani boobu moo tax moom mu indi woon ci ay bayit ni lidal imaamu an imaamu saqalayni an rabbihi wirdna ala kayfiyatayni abrazahu ama shahidna bilkaram xaamisa sawalin xafifan sallama wérdi gi nag dafa am lu ñu wax tudde xafiif am kaamil am xaatam am zaylu benn bu ci ne nag incha allah danaa ko indi ci ay leeral waaye moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi ko rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam di fekk ci Sarsara ci ñaar fan ak juróom-ñaar ci ama shahidna bil karam muy aksasin muy 1321 di ko jox wérdi gi nga ko njëkk a jox muy xafiif gannaaw si gi nag ca la ñëwaat ca weeru Ramadan ci weeru rabihu awal bi muy weeru gàmmu mu jox ko beneen bi muy kaamil tabarakallahu kon am na ak dabaatal gu ci am moo tax itam wérdi yi am na tuuti ak wuute gu ci am waaye loolu newul loo xam ne lu bees la ndax bari na ci wérdi yoo xam ne ceeg seen ak njëlbeen itam kazalika noonu demoon dañ leen joxoon lii gannaaw su ñu joxaateen lii loolu mooy étape par étape rek la mbir yi doon waaw moo tax kon loolu lañ ciy déggee mooy sëriñ bi ñaata at la tukki juróom-ñaari at ci tubaab bi mu dem tukkiwaat ci Cheikh Sidi Baba lu toll ci ñetti at yàlla jox ko ci pay gi moo tax waxal na boppam ne moom Sëriñ Tuubaa waxal na boppam ne lu mu daan ñaan yàlla lu bari bëggoon ko te suñ borom diggoon ko ne ko danaa la ko jox yàlla nga ko joxe ci gànnaar loolu wax na ko ci xasidag wa kaana xaqan mooy fi mu wax ne samadu qad awsaltali fi ramadan ma rumtu minka xabluhu bi fayadaan waaw moo tax nga xam ne kon tukki ñaareel mi gi lam ca waxoon rek du ab nattu waaye ak fay la maanaam la mu liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci tubaab ya loolu la ko yàlla fay fii ci gànnaar moo tax mu waxoon ne man zanna sayri xibbaama ak sasin misla masiri rasa ama jaysasin sabata kawnuhu jahulan xumra bal tatibun ali bal huwa tatibun ali li umra mu teg ci ne lam yakun sayri aksasin si wal jasa man li xaada baadu waadun jaza kon na nga ci dégg nag ne maanaam tukki gu njëkk gi moom ab liggéey la woon waaye ñaareelu tukki gi nag moom du ab liggéey waaye fay la goo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam ca la giseek moom suñ borom yebal ko mu jox ko wérdul maqus mu nekk loo xam ne bokk na ci lim bëggoon bi mu tukkee ci yoonu géej gi doon ko ñaan waaye fii la ko yàlla joxe ba tabarakallahu léegi nag day ñëw ci siixa wérdi yi anam yi mu am ñu tàmbalee ci xafi bi nga xam ne moom lañ njëkk a jox Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waaye itam moom lañ njëkk a joxe fa tabarakallahu léegi nag siixa yi ñett la nasu bi ci njëkk mooy wérdi gi boo koy jàng da ngay tàmbali ci a'uudu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim
rabbi a'udhu bika min hamasati shayatin a'udhu bika rabbi yahduruni nga jàng ko benn yoon. nga ñëw jël a'udhu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa nga def ko ñetti yoon. nga daal jël bismillahi rahmaani rahim benn yoon. bismillahi lasi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i was-samii'ul aliim talaata marra ñetti yoon. bismillah ma sha allah la yasuuqul xayra illa allah bismillah ma sha allah la yasrifu su'a illa allah bismillah ma sha allah wa ma bikum min ni'matin fa min allah bismillah ma sha allah la hawla wala quwwata illa billah nga def ko salaasa marrat ba pare nga teg ci bismillahi zi sa'nil azimil burhan sadidi sultaan ma sha allahu kaana a'udhu billahi minash shaytaani nga def ko salaasa marrat soo paree nga jàng ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim marra wahid benn yoon nga jàng laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma anittum harisun 'alaykum bil mu'minina ra'ufun rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim nga jàng ko benn yoon. nga boo paree nga inna waliyallah alladi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin nga jàng ko benn yoon. soo paree nga jël wa ufawwidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibad nga jàng ko benn yoon. soo paree nga jàng hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim nga jàng ko 70 fois muy juróom-ñaar fukki yoon. soo paree nga jàng astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum foofu nga yem nga jàng ko 70 fois mu juróom-ñaar fukki yoon. ba pare nga jàng la ilaha illallah muhammadu rasulullah alayhi wa alihi wa sahbihi salatullahi taala wa salaamullah nga jàng ko juróom fukki yoon. soo paree nga jàng allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ukhliq والقاطم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم téeméeri yoon. soo paree nga jàng laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir nga jàng ko fukki yoon. soo paree nag ñaan gi mooy ñaan ngeen koy tëjee muy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan tahbu li biha sha'adatan la saqawatan ba'daha wa akbara ridan minka la suqtan ba'dahu abadan ya karimu ya jamilu ya wadudu ya rabbal alamin يا باقي يا ولي يا لطيف يا كريم يا نافع يا أحد يا رب العالمين يا أحد يا لطيف يا باقي يا لطيف يا أحد يا ضائم يا خالق الدنيا والآخرة ومالك الدنيا والآخرة وما فيها وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحت الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا بها متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. nga def ko hadiis Cheikh Xadim tabaraka allahu ma defal ko hadiis ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak mboole mooy dawla yi. dégg nga loolu mooy xafif bi. bu fekkente ne nag xaatam bi la bu fekkente ne nag kaamil bi la waaw bu fekkente ne kaamil bi la xasbunallahu wa ni'mal wakiilu su boobaa da nga koy jàng 200 fois. waaw bu fekkente ne xaatam bi la nag su boobaa itam laqad jaakum gee nga jàngoon benn da nga koy jàng juróom benn fukki yoon. dégg nga kon différence yooyu mooy yi ci nekk. danaa dugal PV bi incha allahu taala ngir ko xool li nga ko mën a xamee ci noonu. su ko defee nag li tax ma indi xafif bi lu ëpp ci murit yi wala sëriñ ci nga xam ne ñoom ñoo koy joxe nga xam ne ñi koy joxe foofu nga am iznu bu leer nga jële ko ci koo xam ne jël na ko ci anam bu leer fa tabarakallahu ñu defal la ijaaza mu nekk loo xam ne lu leer lay doon. ku koy jël ci anam boobu nga ko jëlee neew na rek da ngay toog boobu neex nga jël ko wala n'importe qui rek moo jóge fee ñëw jox la ko déedéet. ku ko daan jëfandikoo moo koy jëlee ku mel ni fa tabarakallahu suñ Mbàkke Buso liggéey na ci lu bari ak Cheikh Mouhamadul Bachir
moom Serigne Touba liggéey na ci lu bari ak Cheikh Mouhamadou Moutada al Mujahid akbar liggéey na ci lu bari. da nga am na kilifa yoo xam ne liggéey nañ ci ay liggéey yu baree baree bari li tax nag ma dugal xafif bii mooy di wax rek maanaam ñu ëpp ci ñuy joxe moom la ñuy joxe te it ñu ëpp ci ñuy joxe buñ ko joxee buñ ko jëlee mënees na ko liggéey juróom-ñaari at dégg nga ñii dañ ko liggéey ñetti at ñu liggéey ko fukki at doog a bàyyi xafif bi dem ci kaamil bi dem ci kaamil bi boo liggéeyee kaamil bi ay at yu bari nga bàyyi ko dem ci xaatam bi zaylu bi nag am na ñu ko daan jëfandikoo waaye sëriñ bi da ko daan jox ñi gën a ñàkk jot ak ñi gën a naqare xel ñu ko daan jëfandikoo dégg nga kon xafif bii moom mooy li njëkk a mooy li njëkk a mooy li moom lañ njëkk a jox moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a joxe te loolu Cheikh Ahmad Ibnu Hasan indi na ci ay way mooy way yi waxoon léegi rek fi mu ko li mu ci waxoon ne lisal imaamu an imaami saqalayni an rabbihi wirdan ala kayfiyatayni dégg nga ndax bu njëkk ba mu ngi ko joxoon ci 27 ci Ramadan ci ama ak sa sin muy ama Seydina bil karam ñaareel bi mu ko feeñoo mu ngi ko jox ci ama bak sa sin mu nekk ci weeru gàmmu ñaar yëpp mu ngi amee ci Mauritanie moom la wax fii ne lisal imaamu an imaamu saqalayni an rabbihi wirdan ala kayfiyatayni abrazahu ama shahidna waaw ama shahidna karama xaamisa sawaalin xafifan sullama li kaamilil muxraj ama baksasin asila mawlidi albasiri alxurayshi alayhi taslima alladi yu'ti alxikama man shaa la yarudu ma bihi alxakam wa kullu dha bi ardi gannaari allati alat fiha albusra bihi wa jallati kon li ma ci leeral rek muy ama baksasin la ak ama aksasin muy ama sayyidina bil karam ak ama baksasin ñaare yi ci la ko yàlla defal mu jox ko léegi nag bu ñëwee ci njëriñ yi bokk na ci li nga xam ne Sëriñ Tuubaa yaxal na ko mooy ku ko saxoo da nga nekk nit koo xam ne doo texee di àdduna doo texee di àllaaxira da nga dund ci yiw ba faatu ci yiw da nga dund ci jullit dund ci dee ci jullit ak rafetal bokk na ci ku ko saxoo ak sart yi boo faatoo da nga dugg àjjana ci loo xam ne kenn du la isaab wala ñu lay mbugal waaw inna man waasaba alayhi maa surutihi yadxulul jannata bi xayri hisaabin wala iqaabin wa yamna'uhu llahu taala min makaarihi dunya wal axira waaw wala yuqarribuhu shaytaanu almarid wa kafa hada alwardi min alsharaf annahu yugni an kulli shay waaw yàlla suñu borom dana ko dimbali mu nekk nit koo xam ne dina dund ci teey ba faatu te yàlla dina ko feggal itam mbooleem pexe noonu yi nga xam ne ñu koy noonal ci àdduna yàlla dina ko muccal itam ci pexem seytaane waaw moo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu soññi ci boo jàppee wér gi na nga ko fonk Cheikh Mahamadou Bachir ci doom ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu indi na ci ak xasida goo xam ne gu gudd la waaye ci biir rek mu ngi ciy soññee ci yow mi nga xam ne danga amoon xememteef ngir jël werdu xaadir wala werdu saadali wala werdu tijaan te jëloo ko Cheikh Mahamadou Bachir nee na nga kon su boobaa na nga ngoy jàpp ci werdu Sëriñ Tuubaa bi radiyallahu anhu muy ay werdu maqus ndax soo ko jàppee bu soobee yàlla boo ci góorgóorloo sàmm ànd ak sart ya loo doon xemem ci werdu yi rek yàlla suñu doom dana ko defal ci werdu gi moo tax mu indi woon ci ne yaa raimal kamali fi saada min turuqi masayikh thalatha tariqati cheikh imam aljili wa saadali alxaisi tafdili summa abil abasi faxri lkumali man xukmuhum fi lxasdi xukma alawali ma qasaisi li kullin yaxtawi biha tariquhu ixtisaasan xadruwi su boobaa nag faltaziman na tariqa abdal xadimi man qassahu bi irsiha rabbul xadimi li annahu li kulli wirdin sirrun fi kilmatin fi hadaka albarru wa ilmuha inda zawi basairi laa xayruhum xikmata rabbil xaahirin yow mi jël wirdi mi nag Cheikh Mamadou Bachir ne nga fa jamaa kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi ni'mal murtaqa
fa in aqasta wirda aqasta wirdal jamii la taqaafu katba. waaw te amul danger ndax lu tax amul danger muy yu bare bare bari may nan la boo ko yoree ngay ziare nit yàlla yi fa tabarakallahu boo koo gis koo xam ne itam ci tarixa bi la bokk am nga droit dem yees luwaat ci moom fa tabarakallahu ak yu ci bare bare bari kon daal werdi maquus yow mi ko jël na nga xam ne mboolem werdi yi ci àdduna lanu xemam ca seen werdi yi ba nekk ca boo nekkee ci werdi maquus te góorgóorlu ci fa tabarakallahu da nga ko ci am. loolu nag yomb naa dégg mën naa ñu ko compliqué ndax lu tax yomb naa dégg mooy nit ki werdi lu mu soxla ci werdi muy def ko ngir yàlla ba am ci ngërëmal yàlla ak ci hadratul ilahi da nga am ridwaan am maxfira am yëpp fa tabarakallahu mooy la suñ tubaa wax ne fa kullu wirdin yuridu murida li hadratillahi wala ñahida kon gis nga sawantuma ila jila amantaman xamad tijan awli so wax moom ne axtab iskulu qatan ala sawab ñëpp loolu lañ ci soxla fa tabarakallahu kon loolu jafe wute dégg su ko defee day ñëw rek mu baasaratan ci suruut yi dal di yëkkati jataay bi. waaw suruut yi nga xam ne mooy waxtu yi nga xam ne waxtu yi nga xam ne nag ci lañ koy jëfandikoo dafa am ñaari waxtu dafa am waxtu woo xam ne mooy waxtu muxtaar am waxtu woo xam ne mooy waxtu daruriya. yow mi jëfandikoo xafiif wala ngay jëfandikoo kaamil ñaari waxtu yi mooy waxtu yi nga xam ne ci nga koy jëfandikoo muy waxtu muxtaar ak waxtu daruriya. muxtaar mi nag mu ngi tàmbalee ci sulusul axir min al layli maanaam ila tuluuhi samsi maanaam boo jullee suba ba pare rek mën ngaa def wérd gi ba keroog jant bi di génn loolu mooy muxtaaram. soo ko defut booba nag mën nga koo def ci daruri gi mooy lan mu ngi tàmbalee bu jant bi génnee ba keroog jant bi di wenganeeku mooy balaa ñu julli tisbaar mooy bu noree tisbaar rek. soo ko defut ci ñaari waxtu wi nag waxtu weneen woo ko def su booba da ngaa fay da nga koo fay dégg nga bu fekkee ne ngoon gi dafa am muxtaar moom tam am daruriya. muxtaar bi mu ngi tàmbalee bu takkusaan jotee maanaam bu noddee takkusaan ba julli takkusaan rek mën ngaa def wérd gi ndax wérd gi da nga koy def suba gi da nga koy def ngoon gi. bu yàlla dogalee maanaam mënoo koo def ci waxtu woowu am nga ngànt wala nangam li commencé ci waxtu takkusaan ba timis ba gee jot su boobaa nga commencé ko ci gee ba keroog ngay ak ci waxtu wu njël wa waxtu wu njël dégg nga wa ilaa su boobaa rek maanaam defoo ko ci waxtu yi su boobaa da ngaa fay dégg nga loolu nag ñeen la ki nga xam ne day jëfandikoo xafiif wala muy jëfandikoo kaamil bi su boobaa ci ñaari waxtu yi ci la ko mën a jëfandikoo dégg nga waxtu wu ne wax indi naa la muxtaaram indi naa la daruri am. léegi nag mu ñëw ci suruut yi dafa am ñaari suruut am na suruutu sixa am na suruutul kamaal. suruutu sixa yi bokk yi fukk la suruutul kamaal yi juróom-ñaar la. suruutu sixa yi ba jëkk mooy yow mi koy jël da nga koy jële ci koo xam ne am na iznul xaas fi aqsi wasti amaal yi waaw da nga koy jël ci koo xam ne am na ci ndigal lu wër ci jël gi ak ci jëfandikoo gi waaw koo xamante ni am na silsila maanaam jël gi mu ko jël dafa am na mu tasil boo xamante ni dafa bàyyeekoo ci Sëñ Tuubaa jële ko ci diw kooku jële ko ci diw nga jële ko ci diw. waaye bu fekkee da nga ko jële ci nit ñu ne la kii kan moo ko jox ñu ne la kii kat kenn joxu ko su boobaa wérul waaw kon su boobaa wérul kon da nga koy jële ci nit kooku am ci ku mu ko jële kooku am ci ku mu ko jële ba këram ak ci Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dégg nga ma nga ne nga jële naa ko ci cheikh bi kii Sëñ Tuubaa ko seexal daana ko jëfandikoo moo ma ko jox wala kii Sëñ Tuubaa ko seexal moo ko jox ab taawam jox ma ko wala nga ne maa ko jële ci sëtub Sëñ Tuubaa wala nga ne maa ko jële ci doomi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dégg nga kon isni bi moom mën na cee ñàkk ala kulli xaalin. ñaareelu sart bi mooy waaw loolu mooy ñaareelu sart bi. ñetteelu sart bi mooy da ngay nekk nit koo xam ne itam da nga koy ñetteelu sart bi itam mooy da nga koy jàng ci ñaari waxtu yi suba ak ngoon suba gi da nga koy jàng ngoon gi da nga koy jàng. ñeenteelu sart bi mooy da ngay taxoo jàng alxuraan waaye amut lim bi hasbi taqati rek la wax ci sa kéemtalaay kàttan waaw ci sa kéemtalaay kàttan dañ koy jàng. yow mën a jàng ñaari isib jàng ñaari asib yow mën a jàng ñaari saar jàngal ñaari saar yow mën a jàng ñaari robo jàngal ñaari robo yow mën a jàng benn isib jàngal benn isib waaw moo tax moo waxoon ne surutuhu tilaawatul quran bi hasbi taqati wal imkaan
waaw sa kéemtalaay kattan ci alxuraan. juróomeel bi mooy da ngay takkoo jullit mbooloo bu dee góor, bu dee jigéen nag am na ngànt. bu dee góor nag fekk amoo ngànt da ngay takkoo jullit mbooloo. bu dee jigéen nag ñu ne la fa tabaarakallaahu kon sa néeg moom moo nekk sa jàkka. waaw juróom beneel bi mooy da ngay def at-tahajjud fi kulli laylatin, guddi gu nekk da ngay naafila fukki raka ak ñaar. raka bu ci nekk soo ko mënee, bu fekkee mokkal nga alxuraan waaw te nga mën ko, ñaari da ci aju. bu fekkee mokkal nga alxuraan te nga mën ko, da ngay jàng ñaari xisib ak nisif. bu fekkee ne mokkal nga alxuraan te mënoo ko, su boobaa nga jàng la nga mën. bu fekkee ne mokkaloo alxuraan dégg nga te mënoo ko, nga jàng raka bu ci nekk fukki raka ak ñaar lay doon, lim bi du wàññeeku. waaye su boobaa raka bu nekk gannaaw faatiha ñetti sóoratul ixlaas nga ciy jàng. raka bu nekk gannaaw faatiha ñetti sóoratul ixlaas nga ciy jàng. juróom ñaareel bi mooy da ngay takkoo ak topp borom bi subhaanahu wa taala. waaw da ngay takkoo ak topp su borom bi, takkoo ak nit yàlla yi, bëgg gaa yu baax yëpp. waaw amul xaj amul seen, gaa yu baax yëpp ngay bëgg. juróom ñetteel bi mooy da ngay xam lu sa mbirum diini yi nga xam ne mënta ñàkk. waaw fardu ayn yi nga xam ne ahkaamu diini la, ahkaamu tahaara, ahkaamu salaat, ahkaamu siyaam, dégg nga ahkaamu zakat, yooyu ala kulli haal nga góorgóorlu xam ko. juróom-ñeenteel bi mooy da ngay bàyyi kabaa'ir yi, woobate ko di tuub dem ci borom bi subhaanahu wa taala, te jël sa bopp wér ko ci borom bi subhaanahu wa taala. bu dee da ngay tux da ngay bay tux, bu dee naan sàngara da ngay bay naan sàngara, bu dee sàcc da nga koy bàyyi, bu dee njaal da nga koy bàyyi, bu dee wax lu dëgg da nga koy bàyyi. yooyu yëpp fa tabaarakallaa da nga koy bàyyi. fukkeel bi nag mooy bu dee da ngay tux da ngay bay tux. waaw tarku tadqiin, loolu moom da koo istisna, da koo leeral muy loolu lañ ak ku mën doon rek. waaw ku jëfandikoo boo kii da ngay bay tux moom ala kulli haal. loolu mooy suruutu sixa yi. waaw léegi nag suruutu kamaal yi bokk yi juróom-ñaar la. suruutul kamaal yi juróom-ñaar la. ba ci jëkk mooy da ngay def an niyatu istimdaad min cheikh. waaw da ngay am yéene def istimdaad ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. waaw mu wëla ne sa téléphone bii dafa vide, nga bëgg koo sarse. biñ ko bëggee sarse nga ne xaaral ma jël sama chargeur dugal ko ci courant bi nga dugalee courant bi, jël téléphone bi monté ko ngir mu chargé waaw kon bi ngay branché téléphone bi da nga am yéene chargé téléphone bi. kon wérde gi itam bi ngay toogee ci sa sijaada jël sa kurus di wérdi da nga am yéene def suñ borom, da nga am yéene def istimdaad ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. kon loolu mooy saf bu njëkk bi nga xam ne daa bokk ci suruutul kamaal yi. ñaareel bi mooy da ngay def ak teewlu bu baax ba mel ni da ngaa toog ci kanamu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. maanaam lépp loo xam ne rek lu yëngal nit ki la ba jëlee la ci ak teewlu da nga koy maytu. nga mel ni yaa ngi toog ci digganteeg sa yaa ngi sës rek ci ku tedd gi. comme jaamu yàlla ni ñu koy waxee ci ihsaan, noonu nga koy jëfe ci góor di an taabudallah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraak. loolu mooy ihsaan ci jaamu yàlla. waaye itam ihsaan googu itam ngay def waaw ka annaka jaalisun bayna yaday. waaw mu mel ni yow yaa ngi toog ci kanam ku tedd gi. ñetteel bi mooy da ngay am tahaaratul xadas wa tahaaratul xabas, yëpp da nga koy am. da ngay laab ci place bi nga koy defee. benn ñaareel bi itam da ngay laab ci yére yi ngay solo yëpp. waaw da ngay laab itam ci njàpp. bu sa njàpp firikoo nag da nga koy yeesalaat. bu fekkee ne mën na jàpp ne mën nga koy yeesalaat. bu jàpp ne wut nag mën ngaa continuer wérde gi, amul benn bakkaar bu ci nekk. dégg nga ñeenteel ba mooy da ngay toog bu fekkee amoo ngantal toog. waaw bu dee am nga place boo toog da ngay toog. boo amul place boo toog nag da ngaa ne ci tukki wala da ngaa génn wala am ak feebar, su boobaa boo amee ngantal toog daal ngantal toog xam nañ ko, su boobaa doo toog. waaye boo amul ngantal toog da ngay toog. juróomeel bi mooy da ngay jubloo xibla. waaw doo jubloo ci beneen wet lu dul ngant. juróom benneel bi mooy da ngay bàyyi ijtinaab da ngay def ijtinaab an istimaati wa nazari an kulli ma yuwaswisu. lépp loo xam ne rek day jax-jaxal sa xel mi da nga koy bàyyi. bu dee musique, bu dee
bu dee leneen bu dee luy jàng bu dee luy way ak lu mën doon rek doonte kon la muy jàng wala la muy woy lu baax la lu dagan la te boo ko dee teewlu mu yàqale li ngay def da nga koy bàyyi. juróom-ñaareel bi nag nga xam ne ci la ñuy yëkkati jotaay bi mooy da ngay woor ñetti fan ci weer wu nekk da nga ciy woor ñetti fan weer wu nekk da nga ciy woor ñetti fan. fa tabaarakallaahu bokk yi loolu moo nekkoon liñ leen tënkaloon ci wërdu Maxuus ak fan ko tàmbalee ba fi ñu daanele foofu la ñuy wàccee suñu kaddu fa tabaarakallaahu du jàkk mbokk yi ak borom xam-xam yi indi ci lëf fu gën a yaatu ngir ak dolli suñu xam-xam fi ñu ci yem ñoo ñu mën fee tàmbalee mën a yaatal fa tabaarakallaahu ndax xam-xam moo tëddee noonu ki nga àndoon ci waxtaan wi seen mbokkum daara seen mbokkum Taalib Babacar Pouye fii ci Majmahun Waxul Jaa al Xaqu yal na yàlla dafa nu dégg dafa nu topp lu ci jub ci yàlla la waaye lu ci déng ci sunu gàtt xam-xam la ñoo ngi leen di tuubal baax te di leen jéglu wax ci boroomi xam-xam dafa yombul ba tax na fa tabarakallahu lu ci ay njuumte rek ñu ngi koy jéglu ci ñëpp jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte ak kontaante waaye di ko jaajëfal mu di al oustaz Babacar Pouye ci darsu bu am solo bi mu wàcc démb ci biir daara Waxul Jaa al Xaqu mu di darsu boo xam ne nag képp ku ko déglu rek da nga yokku ba yëg ne yokku nga donte sax jàngoon nga ko ba xam ko da nga yëg ne yokku nga waxuma nag koo xam ne dafa yitte woo xam ko wala koo xam ne xamu ci woon dara mu di wirda wi ñu jagleel tariqatul muridiya ndigal li ca borom am charte yam ca teg ak kañ lañ koy def ak nuñ koy defee mu di njàngale moo xam ne nag ki doon jàngale ku ko dégg ni muy waxee nga xam ne am na ci expérience waaye xam ne it naka lañ koy jàngale te ku ko dégg it xam ne jàng na ko mu di lu am solo kon ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm al oustaz Babacar Pouye gannaaw bu nu sante tukkulóor yi nga xam ne ñoo di sëriñam ndax ab séeréer kat bu demee ba mën a jël microphone wala mu toog ci biiri nit di wax loolu moom ndamal tukkulóor yi la moom moo taxit yaakaar naa ne Cheikh Moussa Ka ak ñoom Moustapha Ka Mouhamad Chérif Ka moot ka ak kayen yi Cheikh Bamba Diallo Cheikh Ahmad Tidiane Diallo ñoom ñëpp war nañoo kontaan ndax buñ demee ba am séeréer ci lenn ci seeni séeréer mën a toog ci biir nit ñi da wax te la muy wax nit ña mën caa jëriñu loolu ndam la lu yokku ci ñoom waaye ñu ngi am mbégte ak kontaante ci sunu séeréer bi dëgg-dëgg daal tukkulóor yi amante nañu ndam yal na yàlla fay la wutu la ci say soxla waaye kenn du nattable ne yow daal moom doo ab murit doo mutasawif ndax li nga nekk xam nga ko jàng nga ko ràññe nga ko waaye man nga koo xamle te am nga ci tabe itam pour nangu koo xamle yal na yàlla bëril kem yu mel ni yow wattu la wattu njaboot gi barkeel dund bi ak njaboot gi te defal ñu ko ñun ñëpp ci barke alquraanu karim ci barke aljuma ji ñu nekk